أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. يا رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar te di baalu xaq ñëpp di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na nu yàlla dooli jàmm, yàlla na nu yàlla dooli jàmm, yàlla na ñu yàlla dooli jàmm, yàlla na nu yàlla yaral njaboot yi, yàlla na yàlla jubalal ñu njaboot yi ci barke ihdina siraatal mustaqim. fa tabarakallah mbokk yi tey ñu bëgg waxtaane ak yéen mooy lu jëm ci lu ñuy wax azimatu shabab, crise bi nga xam ne moo wàcc léegi ci jeunes yi, wàcc ci jamono ak ñeen jamono. lan mooy solution bi ak lan moo ko sabab? ndax mbir bu nekk balaa nga koy mën a faj il faut nga xool lan moo ko sabab. jàngoro su wàccee ci jamono docteur yi li ñuy njëkk a gëstu mooy jàngoro jooju lan moo ko fi indi, nan la sosoo ak nan lay wàllantee. bu ñu gëstoo premièrement ba pare nag ci la ñuy door di mën a taxaw nag xam nan la ñuy mën a défendre suñu bopp ba yàlla musal ñu ci jàngoro jooju. kon tey bu fekkee am na jàngoro yoo xam ne adduna yëpp benn wax la ñuy wax, muy ñàkk sécurité bi nga xam ne moo ne ci adduna bi, rayante gu bari gi, boddante gi, defante lu bon gi, ba adduna yëpp àndandoo di ko jooy di ko yóbbu. kon war nañu gëstu lan mooy reen ba, lan moo ko sabab. pour nga mun a faj, nga mun ko faj foofu nga xam lan moo ko sabab. boo ko xamee ba pare nag nga mën a taxaw pour saafara loolu, gàllankoor lépp lu xam ne moo doon tax mu mun a law di wàll, bu ko defee jàmm door di mën a ñëwaat. waaye tant que loolu amul rek mbir mi day gën a bon. te bokk na ci mandarga yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne woon mujjug jamono, bokk na ci mandarga yi wane ne ñu ngi toll ci mujjug jamono mooy kasratul xaraj, maanaam rayante jongaan bu bari. bu ñu waxee alxaraj mooy ku xam ne day yongaan naayam, ku mu gis nga am teraanga mu dal sa kaw pour jël sa teraanga, ku mu gis nga am koom-koom mu dal sa kaw pour jël sa koom-koom, ku mu gis nga am lu baax rek mu ne moom moo ko yittewoo, moo ko yeeyoo, te moom du nangoo daan doole. li muy bëgg daal mooy jëfandikoo doole pour jël li nga xam ne moom la jaamu yàlla yi di góorgóorlu. Yonent bi nee na woon sallallahu alayhi wa sallam saa bu ñu demee ba gis loolu rek nañu xam ne kon yawmal qiyaam soreetul. kon benn la woon ci mandarga Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon. yi nga xam nag ne mooy sabab yooyu bokk na ci point yi mu bëgg la dimbal, bokk na ci li nga xam ne moo tax li am ni tey am ak yeneen sax. mooy awalan alfiraaqul fikri, thaniyan tadani mustawa al ilmi, thalithan al azimat al ijtimaiya, rabi'an at tawjih sayyi.
ñeenti point yi ma bëgg leen limal tey mooy yi nga xam ne li xew lépp li ci gën a bëri tey lii moo tax mu xew bi ci njëkk mooy nit ku xam ne xalaatam amul benn xalaat nit ku xam ne amul benn xalaat bu rafet moom daal na am rek te du sonn kooku bokk na ci li nga xam ne moo waral tey li xew it xew ndax nit ki bu fekkente ne yaa ngi jëfandikoo sa xel normalement di nga xam ne doomu aadama bu bëgg teraanga adduna faw nga liggéey doomu aadama bu bëgg teraanga àllaaxira wala njëggalal àllaaxira faw nga jaamu yàlla kon ñaari branche yi bu manqué ci doomu aadama rek jaamuloo yàlla liggéeyoo faw nga def naka su dul noonu teraanga adduna liggéey daan doole moo koy joxe njëggalal àllaaxira jaamu yàlla ci lañ ko yaakaare moo koy joxe kon nag ñaari point yooyu nañu bàyyi xel ne saa bu manqué ci bopp yi rek dina am leneen lu fa ñëw taxaw place am ñaareelu point bi waral lii mooy tagani mustawal ilmi maanaam ñàkk xam-xam réer bu bari saa boo demee ba xam ne aw xeet jàngatuñu fonkatuñu xam-xam suufeel nañu xam-xam faw yàlla indi ci ñoom ay jikko yoo xam ne la leen war a xam-xam waroon a jëriñ fa leen xam-xam waroon a yóbbu jikko yooyu moo ñëw gën leen a suufeel foofu looloo tax boykatu arab bi daan wax toujours ne innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa inhum dahabat axlaaquhum dahabo xeet boo gis rek jikko moo ko yor jikko saa bu màngee ci aw xeet aw askan rek askan wu ne tas ko rek yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla subhaanahu wa taala daf ma yónni daf ma yebal ngir lan ngir jikko yi ñu defar jikko yi teg ko ci kaw yoon gis nga yàlla subhaanahu wa taala doomu aadama li muy def bu la jàngalee métier ba nga mën mu defal la attestation wala mu defal la certificat wane ne yow mii jàng nga lii ci moom ba xere nga ci ba am nañ ci yow kóolute mën ngaa dem ba këyit boobu foo ko tàllal ci am ci yow kóolute yàlla moo ko njëkk a defal yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yàlla moo ma yónni pour jikko yi waaye yàlla avant mu ko yónni pour jikko yi daf ko defal attestation ba pare nee ko wa innaka la ala xuluqin azim jikko yaa ko fi gën de kon nag comme yàlla moo ko signé signature boobu nekk yaa fi gën de ba pare yónni ko ne ko demal nga defari jikko yi kon dañu xam ne jikko bu manqué ci askan rek askan a topp rek loolu nag lan moo koy indi mooy nangu koo jàng nangu koo jëfandikoo gis nga boo demee ci alquran saar bi mujj bu fekkee da nga jógee ci kaw wala saar bi njëkk bu fekkee da nga jógee ci suuf muy qul a'udhu bi rabbin nas yàlla subhanahu wa ta'ala dafa am lu fi jàngale benn xikma bu tew xam nga dafa wane ñetti façon moom dafa wane ñetti melokaanam mu ne qul a'udhu bi rabbin nas maliki nas ilahi nas tuddee na boppam ar rabb tuddee boppam al malik tuddee boppam al ilah ci ñetti aay yu gàtt yu xam ne ñoo taxaloo rabb boobu mooy tarbiya bi nga xam ne moom la doomu aadama war a am bu jógee nekk xale bu ndaw tarbiya bi mu war a jóge waale yàlla nee na xale yooyu man maay seen buur maanaam nit ki li mu war a njëkk a jógee rek mooy nañ def ci moom tarbiya bi ñuy def ci moom nag avant muy judd ci lañ koy def commencé def ci moom te tànn dañ koy tànnal yaay tànn bañ koy tànnal askan bu ko defee nag mu judd na ñëw fekk loolu mu commencé war nag continuer ci loolu moo tax yàlla ne di rabbi naas boo yaree nit ki nag ba pare nag ci ngay door a mën a nekk kilifaam ndax nit ku yaruwul mënul am kilifa moo tax yàlla ñëw na ne maliki naas ci nga yar ba mu yaru nag léegi yow mën nga nekk kilifaam maliki naas nit ki bu la yaree ba pare nekk sa kilifa nag
ilaahi naas door a ñëw ilaahi naas nag mooy ki nga xam ne mooy sa kilifa moo la yar kooku mooy sa lépp ba tax na tey jii kenn ku nekk ci ñun moo xam mu nitu nguur wala nitu baadoola ku mu mën a doon kala yar yemaloo ko ak lenn ba am na tey taxaw point yoo xam ne boo ko taxawoon bu la waxee rek nga ba kon nag balaa nga yegg fu da ngay jaar ci ñaari marxala yi door a yegg ci ñetteel na moo tax yàlla ne qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas loolu moo tax kilifa mënta ñàkk ñëpp am kilifa ku bañ a am kilifa rek da ngay doon yéefal dem na ba ñi nga xam ne nii dañuy wax ne ñoom tariqa la ñu topp kenn ku ñu nekk rek ka nga topp mooy sa kilifa ñi nga xam ne ñoom gëmuñu la tariqa lu ñu war a amal la ñoom tamit am nañu kilifa ba ñoom lañu tudde al umara amiru nangam turi rek moo wuute waaye amir bi mooy kilifa amir mooy allazi ya'muruk ki nga xam ne yow yaa ngi taxaw di déglu tey bu ne la nee nañu weer wi feeñ na Mali nañu julli Sénégal ci la amir nee na nañu julli ñëpp julli buñ ne feeñ na Sénégal ñëpp ngi déglu amir di déglu ndax wax na wala waxul kon ñëpp am kilifa loolu nag mooy ilaahi naas doomu aadama il faut nga am kilifa nga mën a yegg ci loolu beneen azima bi nga xam ne moo waral lii am maanaam azima mooy li ñuy wax nu ko tubaab di wax crise beneen crise bi nga xam ne moo waral lii mooy lan al azimatul ijtimaiya mooy crise bu famille bi kenn ku nekk na ngay dund ci sa biir famille loolu nag buñ ko waxee mooy azimatul amal premièrement liggéey ñàkk am liggéey bokk na ci li nga xam ne gën na sabab lii ak lan azimatul maskan ñàkk am foo dëkk yaa ngi luye ñu lay sonal boo luye fii tey su ma ñu génn la nga dem feneen problème yooyu nekk ci sa bopp loolu tamit dina dem ba indi tey ji lu mel nii ñu nekk azimatul ziwaaj loolu tamit day faral di indi lii ñu nekk problème yi ñuy dund tey azimatul ziwaaj da koy waral maanaam crise takk soxna parce que yow tey bu la wóoralee di sàngam ne mu ngi takk soxna waaye premier cadeau ñu defal soxna rek iPhone 12 la ko jëndal wala iPhone 6 wala téléphone bu xam ne ci gàttal day jox ay 300,000 benn téléphone la muy sol ñëwagul la muy demee salon ñëwagul li ngay financé boo xoolee ay millions lay doon te yow 200,000 francs mënuloo ko dajale xam nga kooku problème day ñëw kooku tamit dina dama dem ba lii nga xam ne moo xew tey mu am te loolu xew-xew bi mujjee am ni firndeel na lii ma leen wax ku war a dem ngénte am problème mu loo ngénte te defuloo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alqanaatu maalun laa tanfad nit ki li nga am nga doyloo ko mooy ci ëpp alal ci kaw suuf waaye li nga am doyloo ko nga bëgg a def lu xam ne yegguloo ko ba tax ngay jël bakkanu doomu aadama loolu lan moo ko waral mooy tabarakallah imam ñëw na duggaguma sax ci deuxième point bi waaye incha allah dinañ ko yëggali di ñaan yàlla daal subhanahu wa taala crise bi nga xam ne moo wàcc ci adduna bi yàlla na ko fi yàlla jëlee mbon gi nga xam ne moo wàcc ci xol yi yàlla na ko yàlla dindi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk nag am nga ci responsabilité mooy nga dalee sa biir kër yar sa njaboot xamal leen ñooy kan xamal leen fan lañu bokk waaye nga jur doom bàyyi ko mu nekk ci mbedd mi di def lu ko neex saa yu nekk rek danañ la jógee ci mbedd mi ñëw ne la sa doom moo def ndàngam te du la bett kon nag nañu taxaw ci njaboot gi kenn ku ne am nga ci responsabilité te ku ko defulee bu yawmal qiyaama di ko layoo ak sa borom allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba wa la taj'alhu multabatan alayna fanadilla waj'alna lilmuttaqina imama bi rahmatika ya arhamar rahimin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين
alhamdulillah imam fa tabarakallah xutba bi am na solo trop li ñuy wax rek mooy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf nañu woon ma naxala waalidun waladahu afdala min adabin xasani amul benn waajur boo xam ne jox nga sa doom kado boo xam ne moo ëpp yar bu rafet li xew yëpp yar bi rek moo def kon parents yi nañu daw njëkkante ci seeni doom gis nga tubaab bi mu bëggee changer adduna bi ci xale yu ndaw yi la daw njëkk créé lu ñuy wax ay jardin d'enfants dugal leen ci ñu leen koy jàngal ay fecc ak woy ñu ne foofu la ñuy nekk ñaari at ñetti at ba bu ñuy matee dal fekk def nañ ko lu war a mat 3 ans ndax dina am moyenne section dina am petite section dina am tamit grande section bu ñu génn ci woon a door a attaqué dugg 6e ba ba ñu demee université ba ba ñuy jeexalee maanaam seen adduna du ñu bàyyi benn seconde pour nit ki am liberté ci boppam war a jëm ci boromam kon nag loolu moo tax li ñuy am léegi résultat yi ñuy am léegi ñoom ñu koy am boo xoolee dem na ba bu fin décembre jotee nga gis ku jëndal doomam cadeau ci guddi gi denc ko mu yeewu gis ko nga ne ko Père Noël moo la ko jox léegi yow lan ngay jàpp lan ngay gëm yow xale bi ah Père Noël de ku baax la kii de ku tabe la xoolal cadeau bi ma indil waaw kan mooy Père Noël yooyu la ñuy jël nag dugal ko ci sa bopp di la wëndeel di ko wëndeel ba doo tal jox yàlla sa bopp dara ba ngay génn ci université diggante boobu yëpp Fatiha sax doo ko mokkal wala Fatiha xul a'uuzu bi falaq su ko defee nag kooku yow nan la yàlla di mën a amee ci yow da di cër kon parents yi nañu daw njëkkandi ci seen doom te xam ne yar bi yëpp foofu la bu la rëccee rek kàtta nga li cër yal nañu yàlla yaral njaboot gi barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين